أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وخدمه وموالاه قال تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون صدق الله العظيم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu noo ngi leen di ziar noo ngi leen di baalu àq te di leen baal àq di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne dara tëwu ko mu boolu ñu jéggal ci barke Cheikhul Khadim di ñaanal ku tedd ki Mawlana Cheikh Sidi Mbacke al Muxtaar sama borom gën ko fee yàggal lool te gën koo wéral ba yéene ji nga xam ne am na ko ci liggéeyal lislaam suñu borom dolli ko kàttan ak tawfiix saahir ak baatin ba matal ko toñ ànd ko moom ci barke Cheikhul Khadim mbokk yi niñ ko xamee rek fan yi ñu jàll lislaam dafa ñàkk jëmm joo xam ni yàlla day moom mbindeef yëpp waaye jàpp na ne ku ni mel moom xam naa ne bu dee amee dootul gaaw muy sëñ Abdourahman Abdul Quddus ci taxawaayam bu rafet ci lislaam ci taxawaayam bu rafet ci askan wi ci taxawaayam bu rafet ci ay dëkkandoom ci taxawaayam bu rafet ci taxawaayam bu rafet buñ déggee loolu rek mooy taxawaay yu rafet yim amoon ci askan wi bari na bari goo xam ne nii mënee su ko lim mbokk yi nag ku mel noonu bu fi bàyyikoo xol yëpp dina am lu ñu yëg ci njàqare waaye ci aw tiis waaye ronkoñ yu bari dana tuuru ngir jëmm jooju ñàkk giñ ko ñàkk ñun ñëpp nag xamoon nañu àllaaqa bi doxoon diggante sëñ Abdourahman Abdul Quddus ak Mawlana Cheikh Sidi Mbacke al Muxtaar xizbullahi li xidmatil xadim ba tax na bi yàlla dogalee ay dogalam sëriñ bi yëkkati na xalimaam maanaam marsiyal ko bu nee marsiya nag mooy jëmm joo xam ne dafay nekkoon ba nekkatu fii nga yëkkati ay bayit jëme ci moom di ko jooy ay jooyu xol loolu ñu tuddee marsiya mel ni nag sëriñ bi yëkkati woon ab marsiya moom Mawlana Cheikh Sidi Mbacke al Muxtaar jëme ko ci soppeem boobee wëllëre woowee waaye mbokkum jullitam mooma waaye xaritam booba di sëñ Abdourahman Abdul Quddus ñu fas yéene rek jàngal leen ko bañ xamee ci lenn ci loo xam ne sëñ Abdourahman meloon na ko waaye tamit taxawoon na ko kon Cheikh Sidi Mbacke al Muxtaar dafa ni cas xale maam daal ni bismillahi irrahmani irrahim sallallahu ala muhammad abki ala sayidin qad kaana muxtaara wa mufliqan fatinan qad kaana dakkaara jarat dumuuci li faqdi lxibbi munsakiban li faqdi man kaana lilwahaabi shakkaara muwaxidan muuqinan lillahi mujtahidan fi taatillahi misbaaxan liman jaara jazaahu rabbul wara arrahmaanu jannatahu muqarraban inda man maa zaala sabbaara qad kaana manfaatan lilmuslimina maan wa xaadiran gaa'iban lillahi waqaara bakat talaamiidu wattullaabu kulluhum faqdan li abdin jalilin yukrimul jaara salla ala xayri xalqillahi sayidina rabbun azizun karimun kaana gafaara Cheikh Sidi ne ab kii maa ngi jooy Cheikh Sidi looy jooy wala koy jooy mu ne ala sayidin ci ab sang boo xam ni
xad kaana nekkoon na muxtaara di ku ñu tànn maanaam sëñ Abdourahman ab sang la woon waaye ab tànneef la woon Cheikh si nee na kon sang bii ak tànneef yii man de maa ngi koy jooy waaye nee na wa mufliqan te doonoon ku pétti ci xam-xam bu ne ku pétti ci xam-xam mooy koo xam ni mboolem xeeti xam-xam yépp géej bàmbalaan la ca woon ju fees bay tuuru moom si Abdourahman fatinan doonoon ku yewwuta ñaw xad kaana ko nekkoon na moom si Abdourahman zakkaara di tuddaa ko nu boroomam maanaam zakkaar mooy koo xam ni ak tudd yàllaam da caa saxoon waaw da caa saxoon dàkk foo ko fekk rek mu ngi tudd yàlla Cheikh si ne maa ngi jooy ab sang ab tànneef koo xamante ni mboolem xeeti xam-xam yëpp da caa feesoon bay tuuru waaye doon ko yewwu lool te ñaw lool waaye doon jëmm joo xam ne foo ko fekk rek ma ngi tudd boroomam moom daal ma nga ca ña nga xam ne ñoom la yàlla di wax naan alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim waaye wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard rabbana ma xalaqta hada batilan subhanaka faqina azaban naar gaa yooyu nga xam ni dañ daa saxoo tudd yàlla buñ taxawee bu ñu toogee bu ñu tëddee mooy jamono bu nekk rek ña nga ca di xalaat ci bind gi yàlla bind asamaan ak suuf yi ba am yëg-yëgu xam ne lii kenn du ko kudul yàlla ñu daal di àgg wax ci ne yow yàlla daal xam na ne lii bindoo ko ci neen kon daal yàlla nga ñu musal ci mbëggul mu sawar kon sëñ Abdourahman qad kaana zakkaara Cheikh Sidi ne jarat daw na du mu yi samay ronkoñ mun saki ban ñi ay way sotteeku ronkoñ yaa ngay sotteeku moo Cheikh Sidi lan moo tax say ronkoñ tuuru bay sotteeku mu ne li faq di li xib bi ngir ñàkk soppe ba waaw sama soppe ba ma ñàkk muy sëñ Abdourahman tax na samay ronkoñ tuuru ma ngay sotteeku ngir ñàkk gi ma ñàkk sëñ Abdourahman li faq di man akit ngir ñàkk gi ma ñàkk ka nga xam ni kaana nekkoon na shakkaaran dib santaakon lil wahaabi ñeen yàlla mi may waakon bi Cheikh Sidi ne samay ronkoñ a ngay tuuru di sotteeku ngir ñàkk gi ñàkk soppe bii di sëñ Abdourahman waaye tamit ngir ñàkk gi ñàkk jëmm ji nga xam ni dafa soxoon ci tudd yàlla maanaam li naan dawaamu shukri foo ko fekk rek mi ngi sant yàlla borom subhanahu wa taala yàlla moom nga xam ne nag mooy may waa kon bi nee na mu waxidan sëñ Abdourahman ku wéetaloon yàlla la muuqinan te aju wóolu tamit lillaahi ñeel yàlla mujtahidan doonoon ku farlu lool fi taatillaahi ci topp yàlla misbaaxan doonoon ab làmp tamit liman ñeel ñëpp ñi nga xam ne jaaraa dëkkaale na woon nañu ak moom nee na booy xool ku wéetal yàlla dëgg neel jàkk sëñ Abdourahman booy xool ku wóolu yàlla dëgg neel jàkk sëñ Abdourahman boo bëggee gis ko farlu lool ci topp yàlla neel jàkk sëñ Abdourahman waaye soo bëggoon a gis ab làmp boo xam ne daa leeral ay dëkkandoom daa leeral am réewam daa leeral jullit ñi nee na neel jàkk sëñ Abdourahman nga xam ni farlom ci jaamu yàlla amul lu événement di rëy ba tax sëñ Abdourahman dagg ko waaw ci ñu ko xam daa fa dem moo xam màggalu Daaru Muxti la wala màggalu Tuubaa wala lu mu mën a doon awraat yi nga xam ni da ko warlul boroomam amul menn mbindeef bu tax mu dagg ko da ciy nekk ba mat sëkk rek kon kooku muwaxidan muuqinan mujtahidan fi taatillaahi misbaaxan liman jaara kon daal jazaahu yàlla na ko fay rabbul waraa boroom mbindeef yi arrahmaanu yàlla ki nga xam ne mooy boroom yërmande ji yaatu ji yàlla na ko fay lan jannatuhu ajjanaam ja muqarraban muy ku ñu jegañal moom sëñ Abdourahman inda man fakka nga xam ne mazala mës la dañ
sabbaara dib mu ñaa kon te mooy sunu borom. neen daal yàlla mi nga xam ni mooy buuru mbindeef yëpp te yor yërmandeem ju yaatu ja, yàlla na fay sëñ Abdourahmane ci aljana yi gën a kawe. waaye neen na romb loolu sax yàlla nag yàlla boole ci nga xam ne nii ci ñi jege yàlla yi la ñu bokk, muy muqarrabuuna yi ñi nga xam ne dañoo jege yàlla, dañoo dem ba sëy ci yàlla. Cheikh si ne maa ngi ñaan sama borom mu defal loolu sëñ Abdourahmane Abdul Quddus. ñu ne ko daa mel ni boo ñu dolli woon ci sëñ Abdourahmane dañu jël mun leen ubbi leen seen ndabi xol te taataan ma dolli leen ci moom. Cheikh si di ne sëñ Abdourahmane xad kaana nekkoon na manfaatan di njariñ lil muslimiina ñeel jullit ñëpp ma an boole seen. maanaam sëñ Abdourahmane njariñal jullit ñëpp la woon ci xam-xamam, ci tabeem, ci laabiireem, ci mbaaxam, ci yéwénam, soo ko toppee du jeex. ndax ni mu daa dimbalee ci xam-xam nga xam ni bari na ñoo xam ni tey jàng nañ xam-xam ba giijal te ci mbaaxam ak ci farloom ak ci laabiir goo xam ne laabiroon na ko ci jullit ñi ci leen jaar ba am loolu lépp ba xam lu bëree bëri donte sax am na ñoo xam ne tooguñ ci keppaaram mu jàngal leen, waaye bal jàngal na leen. ndax kaset yi mu def ñooñu ci liñ sukkandiku di jàng ba am ci xam-xam loo xam ni amuñu ko woon. kon sëñ Abdourahmane njariñal julli ñëpp la woon. waaye yëmu ca woon, mboolem ku musaana jaaxle ci sa wàllu adduna soo ñëwee diis ko boo ñëw mu fajal la ko. moo xam kër ga dara dafa nekkul, moo xam nit ki daane ci ay jafe-jafe, moo xam dafa yor ordonnance, lu ci ne rek sëñ Abdourahmane daan na ci dimbalee ñi nga xam ne ñoom la nekkal. nit daana ñëw jox ko ab ordonnance, nit daana ñëw ni ko damaa feebar mun la demal hôpital, jox la nga jënd ticket nga ñëw mu ne la indi ordonnance bi, mu jëndal la ko. bu dee da nga aajowoo ku ñu war a jàllale mu jël otom jox la. nga xam ne daal moom li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni ki gën ci nit ñi mooy ki liggéeyal nit ñi, loolu moom jàngoon na ko doon ko jàngale, waaye yemu ca woon jàng ko ak jàngale ko, waaye da ko doon dund ak ñu mu dëkkal. kon daal sëñ Abdourahmane xar kaana nekkoon na manfaatan di njariñ lil muslimiina ñeet julli ñu ma an boole seen. wa xaadiran doonoon koo xam ne daa mel ni ku teewoon ci suñu biir ci jëmm, waaye nag xaa'iban te aji faddu lillaahi ñeel yàlla waqaara tey ko yegu. maanaam bu ne xaadir xaa'ib mooy sëñ Abdourahmane jëmmam moo nekkoon ak ñun, waaye xelam, xolam, ruuxam, yëg-yëgam lépp da koo branché woon ci boroomam subhaanahu wa taala. loolu ñu naan kaa'inun baa'inun, wala ñu naan kaana huna fa dahaba, mel na ni mi ngi nekk ak ñun waaye xaqiqiyan nekkatoon ak ñun, waaye boroomam subhaanahu wa taala nekkaloon. dooloon ku weggu nag moom sëñ Abdourahmane nga xam ne boo nekkee jàkk rek dangay gis ni kii maanaam mi ngi connecté ci boroom connexion boo xam ne ni xool gi nga koy xool rek am na connexion bu mu lay jox yow. waaw nga xamante ne nii boo ko nee jàkk rek da ngay gis melaw suñu boroom ci jëmmam jooju moom sëñ Abdourahmane Abdul Quddus. Cheikh Sidi ne bakaa jooy na ak talaamiidu donga daara ya wa tulaabu ak mboolem mboy sàkku ñu xam-xam kulluhum ñoom ñëpp jooy nañ. lu leen tax a jooy mu ne faqdan ngir wu ñàkk li abdin ñeel jaam boo xam ni jalilin ku màggoon la yukrimu ko doon na teral aljaara dëkkandoo ya. Cheikh Sidi ne dongo daar yëpp jooy nañ, waaye mboolem ñu doon sàkku xam-xam ñëpp jooy nañ. lu leen tax a jooy mu ne xanaa ñàkk gi ñu ñàkk jaam bu màgg bii, jaam bii nga xam ni
mës la deñ di teral ay dëkkandoo. yonent bi daa wax ni man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim jaarahu fal yuxsin ila jaarihi. yooyu nga xam ne yonent bi da ko wax ni ku gëm yàlla gëm bés penc na ngay rafetal jëm ci sa dëkkandoo, na ngay teral sa dëkkandoo, na ngay toppatoo sa dëkkandoo, na ngay sàmm ak dëkkandoo. sëñ Abdourahman Abdul Quddus daan ne dunde noonu ak ay dëkkandoo ci mbaax, ci dimbale, ci bañ leen a lor, waaye ci jariñ leen. yemale ko woon sax ci dëkkandoo mi, waaye fu nit mën a jóge boo ñëwee wàcc waaye wala yàlla jox dana la ko jox. bal sax ku mënti doon dana la xoole bëtub jëmm ji mbindeefum yàlla naa ko war ma ngir yàlla na ko bind. waaw nanga Sëñ Tuubaa wax woon ca nax ji rek daan ni nit ñi na ngay jëflanteeg ñoom kemtalaay ak ni nga bëgg ñu jëflante ko yow, wala sax na nga leen di xool bëtub ki leen bind te bañ leen di xool bëtub ñoom mbindeef yi ñu doon. kon tolluwaay boobu Sëñ Abdourahman Abdul Quddus radiyallahu anhuma daan na ko dunde ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon ay dëkkandoom. moo tax Cheikh si daan ni ko yukrimul jaara, ku daa teral ay dëkkandoom la moom Sëñ Abdourahman Abdul Quddus. salla yanna julli ala xayri xalqillaahi ca ngën di mi def yàlla sayidina sunu sang. kan mooy julli ci moom mu ne rabbun buur boo xam ne azizun bu màgg la, karimun bu tedd la, kaana koo xam ne nekkoon na wala boo kaana koo xam ne nekk na xafaara di jéggalaa kon mooy sunu Boroom subhaanahu wa taala. sëriñ bi ne yal na yàlla julli te sëlmal ci sangu mbindeef yi, yàlla moom nga xam ne mooy buur mbindeef yëpp, di ko màgg lool, di ko tedd, waaye buur boo xamante ni ab jéggalaa kon la. kon bayit yi mooy yi nga xam ni wala boo xaside gi mooy xaside gi nga xam ne ku tedd ki Mawlana Cheikh Sidi Mbacke al Muxtaar def na ko ci soppam bi xaritam ba Sëñ Abdourahman Abdul Quddus. mu am nag genn ko moo ci def ci sëriñ bi ni mu tëggee xaside gi. xaside gi boo ko doon xool ni ko sëñ bi tëggee sa xel dina dem ci xaside goo xam ne Sëñ Tuubaa def na ko te tënk ko ci shakuru rafiu, muy shukri li rabbin karimin kaana shakkaara wa artaji minu fi daarini abkaara katabtu shukran lahu ma qad rajawtu bihi kawni saidan wa shakkaaran wa zakkaara ba xaside ga jeex. xaside gi ma jàng nii nga xam ne mooy shakuru rafiu te Sëñ Tuubaa bind ko, ñun ñëpp xamoon nañ ni Sëñ Abdourahman waxoon na ni bu fi jógee nañ ko jàngal di ko ci ñaanal. waaye danga gis ni cofeel gi doxoon diggam ak sëriñ bi tax na gis nga xaside gii ko sëñ bi defal muy marché bii ko sëñ bi defal, soo ko déglu xaside googu da nga gis ne ñoom ñaar dañoo dëppoo. ndax di nga fekk ci xaside gii nga xam ne moom la sëriñ bi def muy Cheikh Sidi fi mu naan xad kaana zakkaara ak shakkaara, te yaari waxin yooyu da nga koy gis ci biir ak xafaara. kon da nga yëg ni àllaaqa ba daal dëgëroon na ba sëriñ bi dabu ci bëgg-bëggam boobu nga xam ne moom la am moom si Abdourahman ba bi mu koy martial mu jël maanaam tëggin woowu te tëggi ko xasida gi. kon yan nañu yàlla fayal Cheikh Sidi Mbacke al Muxtaar te yàggalu fi te wéral ko, waaye di ñaan Sëñ Abdourahman Abdul Quddus mi nga xamante ni lii ko sëriñ bi wax lu ñëpp xam la te muy lu wér, sunu borom yokk ay leeram te taasuñ ci barkeem ba taxawaay ba nga xam ne amoon na ko ci lislaam, taxawaay boobee sunu borom feeñ la ko ci ak njabootam ci barkab si Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. ñoo ngi tuub baax di jéggalu di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiixu biir ak biti, yàggal fi Mawlana Cheikh Sidi Mbacke al Muxtaar. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.